Bonsoir, je suis Salma Dem, j'ai 19 ans, je suis candidate de Miss Labado édition 5. Wante xamna ne bonu lo nit ku ne man na ju yow tamit amal islam chrétien suma ci duggé sénégal dafa nek réew mo xamanteni ni amna ay chrétien amna ay musulman amna ay juif extra extra donc ben bop la kenn mënu ko xar ñaar lolu dama ci guéné ñi nga xamanteni ñoy wax kat yi parce que amna ño xamné yaq rek lañuy def wax rek lañuy def bëgguñu ko dem duñu bay aussi ku dem dañuy déstabiliser nit ñi ku ci nek nga yam ci sa religion buñu paré ñun ñëpp ñu bolo nek ben facteur de développement bi nak moy li nga xamanteni ni dañu wara and nek ben parce que Sénégal ben bop la mënu ñoo wax mënu ñoo yuuxu mënu ñoo défanté lu ñaaw mënu ñoo xëppanté lu bon ba mu nek ñaari bop wala ñetti bop donc li nga xamanteni mo rafet mo diar yoon mo normal ci nit ki en tant que personne moy mu respecté bopam respecté nit ñi parce que le respect doit être réciproque donc yalla jamm yag ñu bok ko ñun ñep ñu def attention ku ci nek sa morom ñu and nek ben que ça soit musulman chrétien juif ñun ñep ben la jote ma jemanelaw jemanelaw di la jelle da xaar ba man min la ko bayyi mamou